yow ak Mia Guissé nga baal ma nag ci question bi sa relation ak sa yaayu doom actuellement c'est comment non man esa gars yi dañ ma naan question bi peut-être bi dugg na ci jànn en fait maag moom waxuñu sama yaay doom la nag li may yàgg wax laay wax sama wax du changer li ma wax démb li ma wax tey li ma wax suba ku ma respecté la ku ma yéene jàmm la ku ma ñaanal la ku ma sàng sutura la donc kooku noonu di sama yaayu doom de passage ma koy nuyu di ko bégee di ko ziar xam nga mais nag waxuñu duñu waxtaan seetuñ dara waaw dañ doon sëyituñu jaar na ne jaar naa ne loolu daal lañ seet su ma waree am lu ma jox sama doom toppatoo sama doom ma def ko su ma waree dégg sama doom am chance bi ma dégg ko loolu kese laa seet moom leen mais da nga ne tey dégguma ko mais après nga waxaat sama yaayu doom la je sais pas pour nit ñi mën a comprendre. non su ma nee dégg mooy duñu wax amuñu on s'appelle pas on s'appelle bon duñu waxtaan c'est la vérité xam nga dëgg moom dëgg la amul sequñu ko sequñu message ante sequñu salut sequñu naka yi tey sequñu loolu yëpp mais su ma nee sama yaayu doom la nag dëgg la aussi sama yaayu doom la donc sama doom tollul foo xamante ne damay wax ak moom directement comprendre donc su ma bëggee dara ci moom laay jaar comprendre su ma yónnee xaalis mu ko yónnee sama doom ci moom laay jaar donc foofu laay waxee ni il faut savoir séparer les rôles maanaam kii sa soxna la woon te sa soxna woon dafa xaraam ci yow ci kaw nga tooñ ko ci kaw nga wax ko lu ñaaw ci kaw nga ñàkk ko suturaal ci kaw nga def ko loo ko warta def moom ak xale bu jigéen bu nekk ci mbedd bi te seq ak moom dara doomu jàmbur noonu c'est la même chose mais nag démb ga ak doom bi mu jur ci beneen côté bi mooy sama yaay doom la donc bu fekkee nit ñi yow bu la yàlla defee nit ñi réfléchir di nga mën a départager mbir mi tey lépp lu mun a dal sama yaay doom sama doom day am lu ko metti donc sama doom dama ko war a massawu exemple tey bu yaayam amee dara sama doom kontaan ci dama war a féliciter sama doom tey buy wax ak man ba tudd yaayam man waruma metti loolu jëg si sama kanamu doom xam nga li ma la donc foofu laay waxee dafa am yaay ak ex ba nag fa mu yem rek fa la ko yàlla yemal léegi nag yaay bi moom c'est à vie. yaay ji c'est à vie. ma bëggoon laaj tey da nga tudd sama doom. su ma amee chance su ci say wax ma dégg nga ne su ma amee chance su dégg ko. da ngay papa c'est-à-dire su ma amee chance su dégg ko mooy lan. waaw bon. bi ma defee sama tojaange bi romb bi ni non man maa bàyyi woote bi ma defee sama tojaange bi romb sama vidéo bi waxoon naa ne dina xaw a changer mbir yi bon yàlla def na nag wax naa ak moom après vidéo bi wax naa ak moom quelque temps avant septembre yooyu après ma toogaat diir bu yàgg déggaatuma ko mais biñ ne suba la anniversaire am dégg naa ko waaw maa ngi déggante ak moom bon mais pas comme ni ma ko bëggee quoi voilà loolu daal laa mën a wax. maa ngi koy dégg ni mu bëgg comme ni ma ko bëgg bon c'est-à-dire tey est-ce que tey su ma doon laaj vidéo bi nga koy def ban intention nga ci jëloon suñ ko mën a xam parce que ñu ci bari comprendre ñu exactement nit ñi dañuy wax lu bari lu waral nga génne vidéo boobu te nit ñi xamuñu lu waral tey nga jékki-jékki rek def noonu loo xam ne nag kenn xamewu la ko woon yow nag. non li tax ma def vidéo bi dama nekk ci réew boo xamante ne xaw ma ba xam dinaa ñibbi
dama nekk ci réew boo xamante ne xam boo xam dinaa yeewu suba yaa ngi dégg da ngay nekk ci réew boo xamante ne da ngay doxantoo fetal dama yore ñaar ci samay poos di doxantoo moom ci mbedd bi booy dox da ngay gestu chaque instant yaa ngi dégg ñëpp xam nañ sama situation ci sama famille ni mu meloon yooyu aussi am na conséquences yi mu ciy def conséquences yooyu noonu mu ciy def ba affaire bi ni mu waroon rataxul noonu donc ma toog réfléchir gis nit yi nekk ci biti di ma fenal di wax naka su dul noonu ma réfléchir ma toog man ma xalaat te am na yoo xamante ne mënu ma ko wax ci kaw nii ma réfléchir ma ne man certes wax naa ak ay nit am na ay ndénkaan yu ma def donc man soo fi jógee woon sama doom nan la may xoole ma ne donc baax na pour ma def vidéo bi xam naa ne aussi ci beneen côté vidéo bi dina am lu mu def ba ma war a dégganteeg sama doom ci yeneen anam parce que damaa nekk bitim réew ñëpp xam nañ bitim réew lu mu méttee kenn xamul ma dara nag fii xam nga ma nekk ci jàmm di ko ñafe comme ñëpp sama doom nekk Sénégal ma bëgg koo gis bu ma sañoon tey dinaa gis chaque jour xam nga yàlla dogalul loolu parce que nekkuma Sénégal te coow dafa ma topp te dafa am lu bëri ci loo xamante ne li ma ci gën a intéressé mooy je ne veux pas que ma jóge fii sama doom foog ni jéemuma dara ci moom li ma war ci moom defuma ko li ma bëggeel bi ma am ci moom aw ma bëggeel ci moom moo tax dégguma ko non loolu moo tax ma def sama vidéo parce que damay suuraale ëllëg ci biir vidéo bi si wax naa ko nee naa defuma vidéo bi pour yàq defuma vidéo bi pour lëndëmal wala defuma vidéo bi yow sama doom pour ëllëg retourner la defuma vidéo bi pour ñi koy seetaan waaye fii rek laa am pour teg ko fi parce que am na yeneen ñu am ci suuf yoo xamante ne xëy na mbir yi na muy demee vidéo bi dina tax ñu posé waat yenn question yi loolu moo tax ma def vidéo bi pour sama doom nag mu xam ne bëgg naa ko lool am naa cofeel ci moom lool am naa bëggeel ci moom lool te maa ngi def lépp lu ma bëgg daal ci moom joxaale ko ay conseil da nga xam ni ku baax nga na nga doon ku baax parce que képp kuy papa nag bëgg nga di conseiller sa doom di waxtaan ak moom di ko ñaax di ko jokk doole vraiment ma jublu woon ci loo xamante ne lu personnel la pour man beneen bi c'était juste pour defar loolu moo taxoon ma def ko te yaakaar naa ni am na lu mu defar waaw. am na lu mu defar mais ñu gis tey Mabo ñu gisoon que ci nen noo xam ne ni kenn mësu ko koo xamee mais déggee bon man peut-être parce que du ma suivre lu bari loolu ma gis la nga yëg ci live ñu dégg la nga tontu nga wax te ñun te kenn mësulaa xam ci loolu ndax nit ñi ñoo la poussé nga génn wax wala il fallait que tu avais besoin de nga wax lan moo ko waral nga def ba jour boobu. honnêtement man yëguma woon ni sax gars ñu ngi doon laaj. dama toog sama benn xarit boo ma ne ma. saay est-ce que gis nga nit ñi li ñuy wax ma ne ko lan mënu ma yow nit ñi ñu ngi toog di wax lii ak lii ak lii ne lii nga def. bi ma toogee ma xool ay nit yoo xamante ne nekkuñu Sénégal ay nit yoo xamante ne sequma ak ñoom wax ay nit yoo xamante ne fekkewuñu samay wax ay nit yoo xamante ne fekkewuñu sama xew fekkewuñu sama divorce fekkewuñu sama mbégte fekkewuñu sama naqar ba pare nekkuñ sax ci réew mi nit yooyu toog ne man damaa def lii damaa def lee damaa def lii damaa def lii xam nga bu lay jiiñ dara boo dawee rek yaa def ma ñëw ne leen yéen li ngeen di wax nii foo leen ko teg li ngeen di wax
da ngeen di fen loolu de moom mu yéegal ci kaw ne leen ne nag saa yi man gor la wax ñi ngeen di wax nii il faut ngeen arrêté ko ñaan leen njëkk aussi ne leen li ngeen di wax conséquences yi xaw ma lu tax ngeen ci jublu mais bu fekkee dañ leen a wax loo sama doom moom si intéressé li ngeen di def maa leen ko dàq bu fekkee vérité ngeen di wut woo leen nit yi ñëw toog ma waxta li may wax kenn du ko teggi kenn du ko weddi kenn du ko laam-laame parce que dama yor ay vidéo yor ay audio yor lépp noppi gi ma noppi woon nag damaa noppi rek bàyyi leen ma noppi parce que dafa am lu tax ma noppi ndax damaa am njaboot te damaa bëgg ëllëg ci biir ma xool sama doom ba du ma meree dara mais nag comme nag yéen a ngi wax loo xamante ne ay information modifiée la te nekkoo leen Sénégal am na ku leen woo ki leen woo nag laa bëgg ngeen wax ko mu ñëw toog xaw ma kan la mais woo leen ko mu ñëw toog dinaa leen wane yéen ñëpp da ngeen di fen bu fekkente ne dëgg ngeen bëgg ñu ne non man ne kon jeex na dañ leen live mais nag dama doon déglu parce que aussi ay nit lañu ma bëgg a comprendre qu'est-ce qui se passe parce que nekkuma foofu nekkuma Sénégal donc je voulais juste xool comprendre parce que man maay ndey mbi gi nekkuma Sénégal mais maa ngi xeex ci wàllu justice lépp ngir sama doom maa ngi def lépp lu ma mën te ñooñu noonu aussi dama am beneen combat solennel ak ñoom maanaam ñi nga xamante ne ñooy yàq nit yi ñooñuy waxloo nit yi te dañoo nekk ci showbiz bi day tëddee noonu dangay gis phénomène boobu dafa dem ba bëri Sénégal maanaam dafa am ay nit yoo xamante ne seen liggéey yàq nit la ci la ñuy liggéey da nga leen di woo ne ko dama am ak diw ak problème dama bëgg nga kaawal ma ko ñu ñëw di la saaga fenal la sosal la loolu mooy seen liggéey loolu mooy seen jëf loolu lañuy dundee donc ñooñu nag bu ñu tasaloo fenn di ma fenal saa yi la muy ñëw de ñoo leen da ngeen di fenn xam nga na leen ngeen fen te kenn du ko weddi may laaj tey amaana tey nga génn wax jooju est-ce que wax jooju génn bi nga génn noonu am na lu mu faj lu mu defar effectivement parce que man xooluma ci ni ko nit ñi di déggee non parce que man li ma bëgg rek mooy ok yow yaa wax maa def lii lu tax nga waxal ma parce que ñooñu nekkul Sénégal bu fekkoon Sénégal lañ nekk dama leen di woo am na ci ñoo xamante ne Sénégal citation laa leen yónnee dañ ma wax lii tudd sama tur ma yónnee leen citation da nga ne dama laa yoreel xaalis dama lay yónnee citation dañ dem tribunal nga wax ma man ban xaalis laa la yoreel da nga ne man damaa def lii ma yónnee la citation ne la nañ dem nga wax ma lan laa def comme nekkoo Sénégal nag te Sénégalais yi dafa am lu ñuy dundee Sénégalais dafay dund ci dégg naa Sénégalais day xool nit bañ ko te xamul nit ki xamul sax ko xam Sénégalais nit day ñëw rek ne ko laa mur bi de diw laa ciy gis mu gëm mur bi sëgg ci mur bi di ñaan mur bi Sénégalais mooy fekk garab xob bi xaw a formé wu rek mu ne oh ndeysaan diw moo fi feeñ Sénégalais ci noonu lañu màggee dégg naa xoolal ndox bi jant bi ni mu génnee affaire bi tus nga loo boo xoolee asamaan bi da ngay gis kii bi di tuur ndox bi yooyu lañ gëm affaire imaginaire donc pour teg fa système boo xamante ne lu toxique la ci boo xelu gaay ak nopp gaay dafay yomb mais nag am na si yoo xamante ne il faut pas les laisser faire il faut nga wax leen ni da ngeen di fenn il faut nga génn wax ne lii moo am parce que yonente bi mu fi nekkee yàlla da ko fi yónni nit ñi dañ doon jaamu leneen mu ñëw ne leen yéen da ngeen di fenn lii ngeen di jaamul yàlla lii la wax loolu du man du keneen ak keneen nit yi ñëpp ko war a def nit daal boo gisee dara ni lii jaaduwul da ngay génn ne da ngeen di fen te da ngeen di fen boobu noonu nag boo ko waxee gisoo keneen ku ñëw indil la leneen borom xel yi nag war a ñëw muus. waaw mais Mabo xafoo dafa am lenn lu may laaj parce que booy wax ne diw ñii dañuy fen mooy dañuy wax lu dul dëgg ma gis na ni am na yenn yu ñuy wax yoo xam ne dëgg la nga dëggal ko ci live ma seetaan ko. tey man question bi may laaj mooy loo xam ne nit man Mohamed fekkeewuma ma wax la ko.
nga dëggal ko kan moo ko mën a wax loo xam kan moo mën a wax c'est-à-dire kan moo mën a wax loo xam ne nii kan moo ma mën a wax loo xam ne nii man dégg naa ko te yow nan ngay mën a xamee nii man day attends Mouhamed xamu ko ba pare wax lii ci laay fam nan la ko xamee yaa ko wax. wax ma benn affaire bu précis. par exemple tey dañuy wax waxu dóor nga baal ma. nga am loo wax. on comprend pas kan moo ko wax ndax dëgg la wala dëgg. wax ma lan lañu wax benn affaire bu précis. non il faut que ma tegaat il faut que ñu seetaat vidéo bi ma teg ko ci live bi nga yéegoon. et donc su ndax comme que teguma laa gisuma vidéo gisuma il faut que ma cherché waat ko tegaat ko parce que dugaluma ko ci groupe bi. mais man maa ko seetaan dégg ñu wax. mais damay laajte rek tey loo xam ne ni yow da nga koo préciser parce que man seet naa boo nga xam ne da nga ko préciser da nga ne waaw lii am na mais nii la demee wax continuer say wax. moo tax ma bëggoon a laaj lu nit fekkee wut yow nga wax ko confirmer ko. non dama bëgg xam lan laa confirmer et c'est-à-dire. man damay wax su may wax ba affaire damay wax di ne ci man rek noonu laay waxee. waa ci wàllu dóor. ndax tey sa yaayu doom da nga kaa mas a dóor. amul. xam nga keroog dañoo toog gars yi ne bëgguma sax di ci wax mais su ma gisee ay nit yoo xamante ne nekkuñ ca réew ma di ci wax. donc loolu du lu normal ci kaw nga jug rek ne da ngaa bëgg wax ak sa doom loolu du lu normal mais nag ay nit bu ñu jugee ne lii dafa def lii da ngaa dóor nit ba police ñëw jël si la dañ ko fekk ci génne ko exactement c'est ça yóbbu la xam nga loolu mu digg ay nit yoo xamante ne nekkuñ ci réew mi yoo xamante ne nekkuñ ci koñ ba sax di ko wax donc man loolu daf may jaaxal te man samay dëkkandoo ña nga fa toog samay dëkkandoo ñoo ñëw ñoo ma doon dalal samay dëkkandoo ñoo ma doon jàppale ci rangée bi samay dëkkandoo ñoo ma ne sawaay ñun de wax dëgg yàlla ñu ngi nii toog ci bunt bi xam nga nag buñ ne ay policiers ñooy ñëw foofu noonu dinaa leen wax ne da ngay di fen ci li ma dëggal dama ne effectivement ay policiers ñëw nañu mais li ngeen di wax amul parce que police du la fekk ngay dóor jigéen ñu bàyyi la du la fekk ngay dóor jigéen ba koy waaj a rey ñu bàyyi la est-ce que yaa ngi comprendre boo tukkee ñu ne da ngaa daw ma ñëwaat Sénégal est-ce que yaa ngi comprendre mu lool donc boo ñëwaatee Sénégal yow boo defee ni li ñu wax ne yaa ko def dañ lay jàpp dañ lay jàpp donc man ci loolu laa wax ni da ngeen di fen te boo leen ko weddi wee sama kër dafa amoon ay caméra te j'ai des vidéos dama doon filmer ak sama téléphone caméra yi di filmer donc loolu moo tax nag ma toog ne leen yéen comme nekkoo leen Sénégal te yéen a ngi wax ay information yoo xamante ne effectivement am nañ ci am mais da ngeen cee fen dinaa leen wax ne arrêté leen wala ngeen woo ki leen wax parce que mënoo leen toog fële di wax fii wala nekk feneen di wax loo xamante ne tey sa maamaati maam sax fekkee ko donc kon am na ku leen wax loo donc yéen ñi leen wax loo laa soxla wala ñu ñëw bu ñëwee ngeen dëggal li ngeen wax ma wal leen da ngeen di fen boo leen bëggee sutura seen bopp nag bàyyi leen ba ma noppi. tey ma laaj la sa relation ak sa doom ndax mi ngi jàll pour ñu xam parce que dañoo gis ne tey nga baal ma dañoo gis ne ni ay waajur ngeen man mi waajur laa man sax bokk naa ci ñi nga xam ne nii defoon naa ci vidéo ba wax ci. et c'est-à-dire jël sa doom man moom dama ko assumer wax ko ne jël sa doom di ko def comme arme. est-ce que lu jaadu la ci ñaar ñu séparé wu parce que bari na fi du yéen mais bari na ci jigéen ñi wala ci góor ñi tey nga jur doom jël ko comme arme di ko xeex ak sa jëkkër wala di ko xeex ak sa jabar est-ce que loolu lu normal la ci doom. non non muy man ak ñu keneen na ci am parce que doom moom doom la te ay nit bu ñu sëyee dañoo war a xam lan mooy valeur u doom man mënuma jural sama doom man ma lay def yenn mënul nekk te am naa ay possibilité bi may toog fa ma war a toog nit ñi dañ maa ñaan ne ma man lii rek laa bëgg nga may ma
nga bàyyee ma ak sama doom man maa yëkkati sama doom jox ko nit parce que damay xalaat ni man kat su ma jugee ba nekk ci li ma war a nekk est-ce que yoon la pour ma téye sama doom man génnewuma nit dàquma nit donc xam nga ne am naa droit téye xale te man maa yëkkati xale joxe ko parce que dama xam ni kat xale bii nii ci kii la war a dem te ki ma ko seqal dama toog ak moom waxtaan ak moom ñun ñaar ñu toog 3 jours après ñu toog waxtaan bu toll ci presque 40 minutes ñun ñaar ñu toog ñu waxtaan jàmm ma jox ay ndénkan mu wax ma ay kàddu ci gémmiñ bi ñu enregistré ko ma d'accord ci enregistrement bi mu d'accord ci enregistrement bi mu yor téléphone am ma yor sama téléphone ñu waxtaanu góor ma ñaan ko li ma koy ñaan ci sama doom ma wax li may wax loolu moo tax jour boobu bi ma xawee wax nag ma xaw a wax ni tuuti nga xam nga yéene ma kenn dara lu bon quoi loolu la quoi mais doom moom kenn war a koo xeexee doom la doom dafa fees ci xol man lenn rek nga ma mën a wax loowee man su ma jotee sama doom su ma waxee sama doom rek amul souci man lu ma waay def baal naa parce que li may wax nii dama ko wax avant kenn du ko weddi ma toog ak nit ma ne ko loo ma def baal naa la lenn kese laa lay wax kii bu ko dugal ci lii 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 bi ma toogee nag ba gis dama ne xaar ma noppi parce que toog naa après presque 1 an waxuma si mais bu ma gisee mu commencé ëpp du ma neex xam nga su ma gisee ay yeneen nit di poster sama doom mënuma ci dara parce que fii artiste boo fi gis kenn gisul kenn si doomam yi nekk si internet bi des fois yeneen nit yoo xamante ne ay compte TikTok lañ yore xaw ma ñu ñu doon man sama doom gisuma sax que ni mi ngi dagg gâteau anniversaire am te yónnee naa ko xaalis pour anniversaire am te nit yi ñoo may wax dégg gis nañ sa doom muy dagg gâteau anniversaire am xam nga li ma la donc yeneen nit ñi nga xamante ne ñoom ñooy def loolu nañ ko bàyyi parce que man bugguma sama doom nekk ci showbiz bi bu màggee nag ba duggal ci boppam moom la mooy jël ay responsabilités am mooy assumer ay responsabilités am waaye nag xale la waaye nag doom kenn du ko xeexee muy man ak Massamba ci yam doom la xale la dañ leen séparé ci lépp ñu jàll ci leen. waaw si foofu laa la bëgg poser benn question mooy dañoo gis ne artistes yu bari ñoo xam ne nii man dama leen seetaan mais mosuma leen gis seen doom ñu ci bari laa waxuma ñëpp nag mais am na ñu ci bari ñoo xam ne gisuma seen doom ñi exposé ko ci showbiz bi mais yow nga nekk ci showbiz bi c'est-à-dire nga nekk di musique loolu laa bëgg a wax yaayam tamit di musicienne et tey lu tax nga bañ sa doom nekk ci showbiz bi da ko wala non xam nga nekk ci showbiz bi ak nga jël sa doom ànd ak moom photo wu nëbb kanam bi bëgg loolu leer dafa différent su ma nee nekk ci showbiz bi mooy xam nga nit yëpp artiste yëpp dañuy ànd ak sa doom mun nañ photo wu yàgg nañoo photo wu ci mbedd bi ay nit ñëw xale bi dañ koy génnee mu taxaw ne ñu photo wu parce que dañoo war a protéger l'image u xale bi dañoo war a sàmm xale bi parce que siiw dafa grave xale bi mën na dem jàngi école gis nga bu yëgee boppam sax que ne moom dañ koy xool parce que doomu diw la jafe-jafe day commencé am defuñ fi leen nag mais siiw tuuti rek dafa grave gis nga nga am doomu ku siiw dañ la koy xoolee nga nekk rakk ku siiw dañ la koy xoolee sa téléphone du noyyi nga nekk nga xam ku siiw sax dañ lay topp ci loolu parce que nit a ngi lor nit parce que dafa xam diw imaginel nga romb tey buñ la ne kii moo tudd xaw ma lan Nduur duñ la musa wax ni kii moo tudd diw Nduur kii doomu Youssou Ndour la ngay wax xaw ma ay doom de mais buñ lay leen présenté doomu diw lañ lay wax ëpp respect bi dugg na na nga def lu ñu waxee yow day changé fi ngay toog du bokk ak fi ñeneen ñi di toog est-ce que ngeen comprendre moi loolu moo tax
ñooñu dañoo sàmmoon seen doom ba seen doom yi màgg tey am ci li ñu nekk loolu moo tax ñu mën a doxal li ñu war a doxal mais xale bu màggee ci loo xamante ne maanaam célébrité la bu ñu contrôlé wul mun na ko yàqal lu bëri bu ko yàlla sàmmee nag mun na doon lu positif ci moom mais jamono ji ñu toll pour nit jàdd ci loolu dafa jafe dafa yomb sax du moins laa bëggoon wax dafa yomb moo tax xale dañ ko war a nëbb su ma nee nëbb mooy dafa waroon jàngi comme naturellement xam àdduna même bu fekkee mën nga ko wutal ay vacances di ànd ak sa doom dama ko doon def sama xale bu mu judd sama doom bu France laa bëggoon mu juddoo yàlla deful ni mu waroon amee na fa mu ñëw bi ma amee 3 mois laa ko wutal passeport sama doom ci xale bu tuuti ñu dem France dem nañ Belgique sama doom tukki na plusieurs fois am na ay visa yu bëri si passeport am donc kon kooku loolu moo doon def tey dama ko doon tabaxal ma bëggoon mu dem fenn mais nag kanta man ma jël sama doom wala keneen ak ku mënti doon jël sama doom di ko teg loolu bëgguma ko te ñëpp am nañ si droit xam nga nit nag suñu droit dafa am fu mu yem droit parental mooy yow am nga droit dem ak moom fu la neex sans ma xam ko yow am nga droit foo ak moom mais kanta yóbbu ko ci penc mi man awma droit def ko keneen amul droit def ko fi léegi mi ngi baax ci moom rek yow am nga droit def ko fi léegi am na tuuti lu négatif ci nekk rek kenn amul droit def ko sakantuma laa nag yow boo nekkul papa nekkoo yaay nga jël décision wu jël l'image d'un enfant publier ko loolu tooñ la xam nga li ma wax loolu nekkatul loolu tooñ la même bu fekkee da nga ko def la neex wala dañ la ko def loo parce que daf la neex tooñ la lépp loo def mu nekk ci opposite par rapport ak nit ki moom parce que man damaa moom keneen dafa moom maanaam nga photo ma rek publier ko rek te neexuma rek tooñ la sakantuma nga photo li ma gën a bëgg wala nga filmer li ma gën a bëgg parce que lan tu penses que da nga am droit pour def ko kenn amul droit ku dul papa ak yaay kese te papa ak yaay dafa am ci yenn yoo xamante ne ñoom ñaar ci seen bopp kenn amul droit def ko tant que dégguwuñ ci. en général waxuma ci yow mais en général da ngay gis nit ñoo xam ne nii bi ñuy sëyi kenn fekkeewut bi mu koy bëgg kenn fekkeewut ba muy nekk ci jafe-jafe ak moom kenn fekkeewut ba muy nekk ci lu neexaay kenn fekkeewut et mu ñëw dem ba nga xam ne nii fi mu toll nii coow am na wala wax am na ba séparé am nga gis ñenn ñoo xam ne nii dañuy dugg ci si biir di yàq wala di digal tey boo amoon conseil en tant que musicien en tant que porteur de voix booy wax nit ñi dégg la tey nit ñooñu nga xam ne dañuy dugg ci biir diggante ay sëy ñaa ñu sëy ba pare wala diggante ñaa ñoo xam ne dañuy sëy tey boo amoon tey conseil boo leen di jox lan lay doon séeréer yàlla ci nodd bi xaaral ma xaar bi taxaw c'est que ñooñu moom xam ngay ñeme yàlla weesu bi ngay nettali loo fekkewu boo bañee nit bu yàgg ngay toog di wax naan dégg naa kii lim def dëgg la te yow jëloo sa temps woo nit ki bu fekkente ni nit ki da nga koo xam ak koo mën a doon que ça soit les journalistes que ça soit ngay borom kàddu que ça soit ngay xarit ak ku mën a doon loo dégg ci nopp gauche war ngaa dégg nopp droite balaa ngay wax mais boo jëlee wax rek c'est parce que da ngaa bañu nit ki avant man noonu laay jàppee ay mbir quoi noonu laay xoolee observer te pour man affaire bi c'est très bien parce que man damaa jàppe woon ñëpp comme sama bopp et que lii jox na ma possibilité pour ma xam ñan ak ñan laa war a waxal ñan ak ñan ñoo war a nekk samay xarit ñan ak ñan ñoo nekkul woon samay xarit doon ànd ak man ñan ak ñan laa yàgg a défendre di xulloo ak ñi ma nekkal waxuma la pour benn nit de loo xam dafa am ay seede yeneen nit toog di ma wax ci diw kii du sa xarit tey ñooñu laa gis ñu ànd
te situation bi moom ma wan kooku mel te kooku ñooñu dañ ma doon wax naan ma ñii duñ say ay xarit ma ne ñii samay xarit lañ parce que man tant que nit defuma ma gisal ko sama bopp tant que nit defuma ma gisal ko sama bopp du ma ne non du ma déglu nit ki li may wax ci diw mais nag diw su demee ba wan ma ci laay soogay comprendre mais nag ña ma doon wax naan man kii du nit ku baax ñee du nit ku baax wala ñii du nit ku baax ñoo ànd seen biir donc man situation yi daf maa wan man damaa gis samay propre nit retourner seen propre verse contre man amul kenn ci kaw suuf en fait sama wax dama koy wax lu leer parce que nit ñi nag dañuy nit moom lu nekk seen xel ñoom la ñoo xam mais man amul kenn ci kaw suuf kuy tegg li may wax ku ñëw wax ne li nga wax du dëgg ku may ñëw ne ma ok man maa ngi nii man maa fekkee lii kaay maa ngi woon ñu jàkkaarloo du am ku ko def fendoo sa bopp. kon mën nañoo wax ne nit di nga jaar ci dara li nga jaar war na laa jàngal te yow li nga jaar jàngal na la lu baree bari pour nga xam say nitu démb ak say nitu tey. wala ñi nga yaakaaroon ne ñii samay nit lañ. effectivement àdduna moo demee noonu xam nga dafa am ñoo xamante ne dangay dox daja ak ñoom ànd ngeen bokk yoon yàlla ne ngeen waxtaan oto bi fii la jëm nga jox ko muy dawal nga nelaw moom ndakate am na fenn arrêt bu mu bëgg a wàcc parce que amuloon oto pour dem foofu ba mu yegg ci arrêt ba mu wàcc ndànk bàyyi oto ba dem wala mu tayla la feneen wàccee la ngay sawi mu taal oto ba daw loolu la ñuy wax wor loolu la ñuy wax maanaam àdduna moo demee noonu te yàlla des fois da lay dugal ci dara pour wan la yenn nit yi te nag looloo tax bi ma jëlee distance nag toog xool ci laa comprendre lu bëri loo xamante ne man maa ngi ci biir di play carte bu verte ndakate am na man luy ñëw te gisuma ko man bi ma paree ci laay soog a gis nag dëggantaan lan laa seqaloo nag yenn nit yi comprendre lan laa seqaloo nag yenn nit yi xam nga am na dafa garaaw te ci liñ nekk dafa xaw a yéeme ñëppay def bàkkaar ki lay jiite sax ci jàkka ja ci jumaa ja day pare après def bàkkaar ci nga ne sa sëriñ la day pare après def bàkkaar fii ñëppay def lu xaraam mooy loo xamante ne boo ko defee bàkkaar la su ma nee ci société ñëppay def crime soit ñëpp dañuy def corruption dem nga ci fenn di dugal say papier woo koo fa xam man de sama nijaay moo nekk fee man de corruption la da ngay dem après nag am na dossier bii nii da nga koy war a fii nga war a jaar pour am ko nga xaw a naxanteeg yenn gars yi ñu lijjantil la kenn yëgu ko corruption la li nga xamante ne pénal la ñu si bëri ñu ngi siy def loo xamante ne pénal la mais siwul am na loo xamante ne civil la mais siwul mais yoon ñëpp a koy jalgati noonu la ñëpp di defee bàkkaar musique mën nga see nekk nit ñi ne li ngay def dafa xaraam mën ngaa nekk si jumaa ja di def lu baax te dafa xaraam ca la ngay def dafa xaraam dafa am loo ci boole lu ci bokkul mais li ci gën a am solo mooy objectif man sama objectif ci li may def du pour pervertir sama objectif ci li may def bëgg naa bu koy déglu am lu mu ci jàng sama objectif ci musique c'est pas pour way loo xamante ne sexe la c'est pas pour def lu ñaaw mais damay tooñ yàlla damay julli damay baaluwaat damay jaamu yàlla damay def bàkkaar damay tuub chaque jour ci laa dëkk fii kenn seetu ñëpp a tilim ñëppay bàkkaar. balaa moo jeex ma am yenn question yu ma posé rek dafa am loo xam ne dama ko gis
mooy sama modérateur yi sax wan nañ ma ko c'est-à-dire nit di régler dara c'est-à-dire di wax ci sëyu jàmbur ci loo xamut wala wax ci sëyu jàmbur ba fekkee mel ni ne yaa fekkee wërbatiku loolu dal la nit ñi dégg nga waxaatee neneen tey bu ñu seetee sama modérateur yi expliquer ma loolu ma seetaan ko est-ce que mën nañoo wax ne le karma existe ou pas foofu dina wax karma dina wax du karma parce que foofu jàngat la loolu da lay jàngal yow nit ki pour nga xam ni nit kese nga nit kese nga loo xamante ne fekkewuloo xamoo tàmbali ba ca digg ba xamoo nu mu demee yow nga am audace ñëw di wax nit ki ñoom ñëpp a yem ñoom ñëpp a yem nga ñëw audace di wax ak nit ki ci ton boo xamante ne lii la yàlla da lay wan boppam man nag du ma yéene nit safaan parce que xam naa ci li ma nekk ni mu méttee xam naa divorce nu mu méttee xam naa problème nan la méttee xam naa pression sociale nu mu méttee parce que man li nit ñi di wax yëpp man dund naa ko man toute une société ñoo ma doon sañ ba ñi nga xamante ne dañ maa bëgg sax ñemewuñu wax dund naa ay menaces agressé nañ ma verbalement façon fexeel bu nekk man gis naa ko dugg naa ci ay milieu ñu may xas dugg naa nit di ma saaga dem naa aéroport nit di gis ma di ma kokkali teg seen son ci boutique bi di wax di way ma ñëw romb leen naan nuyu leen ñu fecc sama kanam koo xamante ne avocat la ñëw di ma wax ay wax ni tigginewul ba pare présenté wu ne avocat la à l'aéroport dama ko doon reetaan c'est que Sénégal mu mel noonu mooy ñaawal nit moo bëgg nit gis nit ci ñaw je sais pas ñoom satisfaction bi ñuy am ci loolu man dafa ma yéem dafa ma jaaxal ñaw affaire boobu dafa ma yéem mais nag boo demee ba commencé yërëmtalu rek ñu ne la oh ndeysaan rek retourné bu waat ma loolu ça ne marche pas ak man mënuma yàlla dafa ma dimbali pression lu mu bëri damay jël distance taxaw xool observé